nga juddoo kama kata manga yaroo chama kata manga gada ya madina. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على من أرسل رحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi amaan mbégte dellu siwaat ci seen chaîne Tivaouane 7TV ànd ak seen mbokk oustaz Malick Samba Ndiaye ñoo àndandoo suñu émission bu mag bii di Moment de Ndogu bu ñu daan ànd ak yéen nga xam ne bu ñu ndogoo ba pare nag mbokk yi ñu fàttalante lenn ci dundu waa ji nga xam ne moom la yàlla tànn amana rasul bi ma unzila ilayk da nga li ko yàlla wax amana da ngay gëm rasul li nga ndaw li nga xam ne bi ma unzila wàccee nañ la ko ilayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doora ñëw ne wal mu'minun kullun amana yéen ñi gëm ñi topp leen yonent bi waaye moom moo gëm boppam ba pare maanaam moom la yàlla wax ni ko da ngay gëm sa bopp ba pare nangu ni yaa gën ñëpp nangu ni yaa sut ñëpp waaye wàccal sa bopp ci suuf rasulullahi loolu la def. maam Cheikh Seydi Malick radiyallahu taala anhu waxoon na la ci sa beneen bind bi ñu génn mu wax la ni yonent bi mi ngi Taayif ñoo ko booleeg ay xale ñu koy du sànni doj ba mu ne la rus naa laa nettali lañ ko fa def duma ko nettali ndax lam fa daj dafa metti ñu lay dóori doj deret bi tuuru diggante conc bi ba ci doojoor bi deret bi tuuru Maodo ne duma ko nettali rus naa koo nettali ñu ne ko lan moo tax mu ne ndax da koo bëgg coono ga mu daj te yow yaa tax mu daj ko loolu jarul nettali waxal daal dóor nañ ko xeer deret baa ngay tuuru si conc bi ba ci suuf rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waaw Maodo bi mu nekkee ci biir àll bi ñu koy dóori xeer xale yi topp ko Zeydu di ko défendre di fomp deret bi malaaka yi tiim ko ne ko yàlla nee na yaa ngi leen di seetaan waaye bis bu sa deret bi laalee suuf bu boobaa problème bi yëpp ma régler ko benn yoon. te problème bi pour régler ko yàlla régler problème moom problème yàlla régler problème bi mu bëgg a régler mooy ci saa si ñëpp lay dóor ma Maodo moom la lay bëgg a nettali Maodo ne waaye nag yàlla dafa dogal innamal xusri rek yusran fa innamal xusri rek yusran jamono ju métti taxawee bànneexam ca wet ba jamono ju bànneex taxawee méttitam ca wet ba loolu la yàlla def jamono ju métti taxawee rek xamal ni bànneex a ngi ñëw Moustapha loolu la xamoon moo tax ci teel ndekete am na ku fa nekkoon ku ñu naan Ibnu Rabia moom la maam Cheikh Seydi Malick wax Maodo bawul dara maam Serigne Papa Abdou ibnu Serigne Sidi Ahmed bawul dara maam Cheikh Seydi Malick ne wabna rabiatan lil adasin qad dafa hadiyatan aynaban yahdi hilzal karami. maam Cheikh Seydi Malick ne góor gu ñuy wax ibnu Rabia moom baayam moo tudd Rabia moo tax mu ne ibnu Rabia ñenn ñi dañ ne ñaari doomu Rabia ñoo fa nekkoon waaye lu mën a am daal wabna rabiata da nga naan ku ñu naan doomu Rabia moom moo seen Moustapha ci biir coow li mu seen xale yi di koy dóor xeer mu seen Zeydu di ko topp mu daw dogaale leen Maodo ne bi mu dawee dogaale leen mu ne ko lan moo xew yow jëmm ju rafet ji yow mii ma gis ni nga rafetee nii yow doo nit neen Zeydu ne ko kii de mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammadu rasulullah mu ne dégg naa ko kii ñun ñëpp suñu dund gépp dañoo yàkkamti woon gis jëmm ju mel nii ñun suñu activité yëpp dañ ko doon def gis nga lee ma teg fee raisin la raisin mooy benn dartu raisin rinab maam Cheikh Seydi maa ngi ne wab na rabi at lil addaasi xat dafa nee na dafa fekk Moustapha toog fi mu toog boobu dóor nañ ko xeer ba mu sonn am fu mu daw làqatu fa pour moytu xale yi fa la ko waa ji fekk bi ko fa waa ji fekkee dàq xale yi dàq leen xale yi dàq nañ yonent bi àggugul Màkka génn na Taayif mais mi ngi ci diggante bi ci àll bi barab boobu nag seet sa maam Cheikh Seydi Malick maamu Serigne Papa Abdou dinañu wax barab boobu sax fan la
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam ji xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bisu Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi sopp yi ñëpp ñu yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëre woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. ndax du ne espace rek yem ca du ne rek ci mbedd mi déedéet da lay wax sax place ba fan la maam Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla na ko yàlla fay Maodo ne wam na raabi atan lil addaasi qad dafa hadiyatan aynaban yadi zal karami maam Maodo ne ibnu raabi dafa fekk Moustapha toog mu daw gaaw jëli ji datt ñu baal ma mooy tronc déedéet benn caru raisin mooy raisin bi noonu mu nekkee doom yi ko wër noonu boo jëndee raisin boo téyee buum bi nii xam nga day am la koy wër nii ya koy wër mooy doom yi loolu la jël aynab moom la dajale fekk Moustapha toog mu ñëw jox ko ndax da ko may Maodo ne déedéet hadiya la ko jox da ko jox hadiya la ko jox ñëw fekk mu toog mu jox ko ndax Moustapha du lekk sarax Moustapha du ñaan di lekk Moustapha hadiya lay lekk maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne loolu la ko jox Ibnu Rabi loolu la ñëw jox ko Ibnu Rabi am na lu mu àndaloon la mu àndaloon maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na ka mu àndaloon wala la mu àndaloon ca heure ba bu jotee maam Maodo nee na dinaa la ko nettali ndax ñëwul moom kese am na lu mu àndaloon
bu subaa maam Cheikh Seydi Hadji Malick sa beneen bind dana la wax waa ji daal ñëw na fekk mu toog mu jël raisin jox ko ne ko lekkal mu safaa lekk mu may ko ndox mu naan mu ñëw toog ci wetam di naqarul li ko gars yi di def maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na bu la ñuy bañee ñeneen ak lay bëgg bañ giñ ko bañ looloo waral yàlla defal ko jàmm mbokk yi nga teg foofu sa loxo ba sa beneen émission incha allah ñoo ngi nuyu bu baax a baax Adja Soukayna soxna président Serigne Habib Bey ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla guddal fan wi ci barke yonent bi Fall sëtu Seydina Mouhamed boobu sëtu Cheikh Yunus Aydara waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah nga juddoo Kamakata manga yaroo Camakata manga gada ya Madina